Mansour Ba maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. Baye Ndiaye maa ngi lay nuyu. ñu ngi lay nuyu bu baax di lay jox sa wàccuwaay. Mansour Ba maa leen fi woo mais tey jii nga toog ak MC Kara di waxtaan ak moom loolu nan la def Mansour. kontaan nañ trop toog di waxtaan ak yow. non loolu amul problème yéen samay booy ngeen léegi nag waxtaan bi tey dàgg sante rek laa fiy bañ. man nekkuma ci ay dàgga sante. léegi kan moo nekk si dàgg sante Mansour. defe naa loolu sénégalais xam nañ ko. nañ bàyyi mu sedd wax naa la wax ji laay bañ bàyyi. combat Ama Baldé bi su ko Franc ak Reug Reug bëree loolu lan la lay def. defet nga ko jàppee ni ma la déggee nii naroo bàyyi yow combat yu bari yi ngay taxawal yow naka ngay def ba di ko taxawal. du ma dugg ci lu ma xamul du ma dugg ci lu ma mënul. ah non bàyyi soo waxee loolu day mel ni fi ñu toog nii dafa am kuy dugg ci lu mu xamul yow yaa ngi nii combat roi yëpp nga jël ko taxawal. mais loolu nag ku bëggul mel noonu da ngay dem jël sa xaalis léegi nga investir toog xaar. déedéet doo investir doo toog xaar doo def dara après bu dara ñoree nga ne wéy da ñàkk paar lamb. doy na fii dafa am nu muy demee de fii man maay laaj kenn tontu lan mooy li bàyyi jógal nga dem dinaa la woo après Mansour. aussi gars yi il faut ñu nangu benn affaire. mooy lan. man du ma booyu kenn. léegi yow lan moo la metti ci làmb ji. téye kii bàyyi kii jàpp kële. yow du yaa ngi nii nga téye Franc. mais loolu amul. kon Franc tey jii ku ko neex mun na dem bëre ak moom. bër bu nekk yaa moom sa bopp ku la neex ngay bëreel. léegi dama bëgg mu leer combat Reug Reug ak Franc kan moo koy taxawal. combat bi jàmbaar da koy dox bu ko jàmbaar tëggul kenn du ko tëgg. lan mooy loolu. kenn mënu ci dara. làmb ji daal léegi nii la da ngay dem bay taxawal combat keneen jël ko taxawal ko. dafa xew ci làmb. ci yow laa gisee koo xam ne day noppi ba pare di wax nga yor sa kaas nii toog yow looy def ni ñu naan ataaya.